Assalamu alaikum internet yo sen media tv yi ñogi len di jajeufal te di len wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu len koy faté dé len koy aimé bu baakha baakha baax dañ koy tambalé ci ligue 1 française ba tay nak ñom benn match ci kessa lañ fa jonganté ci sen 24ème journée bi Paris Saint-Germain wu Kylian Mbappé mo demone fekk ji AS Monaco bu Crépin Diarra ak bu Ismaël Jacob sans ñaari gaynde Sénégal yoyu ñu daldi mujjé tembo def 0 but partout match bi dal gay danaka ben spectacle mo ci xew wala ben mbir mo ci xew fe bo xamanteni ci gannaaw bi match bi jexé ñepp ci lañuy commentaire moy Kylian Mbappé té lolu xewul ci bir terrain bi Mbappé nak xam ngeen ni titulaire la won ba ci mi-temps bi ci loko Luis Enrique genné daldi duggal Randal Kolo Miani Mbappé bobu nak biñu ko genné bi mu joge ci vestiaire ci mi-temps bi Mbappé demul tok ci banc de touche bi ci ay wetu coéquipier gaay geste bobu nan ngeen ko jappé nan ngeen ko gissé ñu ci bari nak dan nan manque de respect la wala manque de respect la de Kylian Mbappé envers Paris Saint-Germain ci digënté ma clubam mo tamit ci digënté ak ay coéquipier Mbappé nak bi mu génné ci vestiaire giss nañ ko muy wax téléphone wala téléphone la doon wax gaay ci réseaux sociaux yi gaay ñi ngi toñan wala nan Mbappé Florentino Perez muy président bu Real de Madrid mom la doon waxal wala mi ngi non gaay Mbappé dal gis nañ ko muy wax téléphone ñu fokk Mbappé ci banc de touche ba la jëm Mbappé dem yek ci ko tribune ba tok ci wetu yaayam di waxtaan ak yaayam bi match bi jexé nak Mbappé wacc na and ak joueur Paris Saint-Germain lolu gaay actuellement ci le ñepp di commentaire comme nima len ko waxé ñi bu nan manque de respect wala yu démé nonu ñen ñi nan Mbappé dal lu ci mënti xew moy fim toll ni da fay dem te comme coach bi dafa nek diko humilier diko génné Mbappé depuis bam né depuis bam xam leni day dem day joge Paris ba legui Mbappé jouetul match bu yegg wala Mbappé ci deuxième mi-temps bi dañ koy guéné ñu ni Luis Enrique actuellement dafa nek diko jema humilier momo Samuel Mbappé mu won ko ni man faléwuma la ñu guéné ko mu dem yegg ci tribune ba Luis Enrique bobu nak waxna carrément ni wala lol dembu lako wax néna Paris Saint-Germain bi nga xamanteni si mom la yor ni actuellement ni Paris bu dewen bi mom moko nara gën wala Paris bu dewen bobu nak ndort nan ni Kylian Mbappé à 99,99% du ci bok parce que Mbappé mom djel na décision boudé fof ci Bundesliga bu ñoo wess tamit tay jonganté nañu Bavarois mu nek club bu Nassar sans bu Nassar mi nga xam dafa blessé ñom dañoo dem fekk Fribourg mais gaay dañuy mujjé tembo def match nul 2 buts partout Bayern momit ku am jafé jafé la mo wess tamit dañ xam ngeen ni ay Jaloré def ko te ñom nak 2 buts partout lañ def dañ leena mëné ci 12e minute bi ganté mom moy ubbi score bi gannaaw gi Manchester égaliser Jamal Musiala ñew duggal le 2e but gannaaw gi ñi nga xamanteni ci ñoy wa Fribourg Orler mom moy ñew duggal ci 87e minute bi but égalisateur bi match bi daal di jexé 2 buts partout mi ngi non gaay ñom Bayern ñu amati match nul sen entraîneur bi nga xamanteni ci moy Thomas Tuchel mom néna tay match bi lu ci bare bari baxul muni match yi boko bëggee gagné du ci ben moitié wu match bi rek ngay bax na nga wara bax ci ñaari parti yépp mais néna dal gis na match bu chaotique la néna tay def nan ay mbir yu bari yo xamanteni nuñ ko défé baxul té li ñu def tay niñu jouer tay ci match bi néna lu melni mën na wax ni mom Thomas Tuchel Bayern mus ko jouer depuis bimu fi ñëwé ak légui muni nak mbir mi mom du question de volonté xamul lan la mais du question de volonté la mom entraîneur allemand bi nga xamanteni si moy Thomas Tuchel lol la wax gannaaw tay bam defé match nul tembo ak équipe bob nga xamanteni si mom modi Fribourg boudé fof ci Arabie Saoudite Al Hilal bu Kalidou Koulibaly la kenn xamul lo xoy def ñom actuellement dañu ne ci forme dañu tang jeer ñom nak ñi ngi tek la ay victoire yo xamanteni si yu bari la tay ñom Al Hilal Al Ittihad bu Karim Benzema lañu japp dal di koy door lu tollok 3 buts à 1 mu nek benen ndam bo xamanteni si ñom Al Hilal muy club Kalidou Koulibaly am nañu ko tay sen digante ak Al Ittihad la won budé nak fofu ci Serie A ba tay ci Italie 27e journée ben match kessa mo amone Lazio mo dalal Milan mais Milan mom moy mujjé am ndam wala mujjé Milan moy mujjé am ndam 1 but à 0 ben but bi nga xamanteni si amna ci match bi Okafor mom moko duggal wala mom mo la xiaxi pour ñi nga xamanteni si ñoy Milan AC ñu am ndam contre Lazio 1 but à 0 budé ci Liga Espagnole ba 27e journée ñi nga xamanteni si ñoy Celta Vigo dañu japp Almeria dat koy patal dat koy door 1 but à 0 gaay sen media tv le woy len di abonné di aimé bu len neexu tamit ngén di partager.